Yàlla magana Yàlla magana Yàlla ku sell Yàlla ku sell aji mbëggeel Yàlla du soppiku Yàlla du soppiku mu xam dara gànnaay la guy yombal dund waaye su kenn yaakaaree xam dara xamagul ni mu war a xame ne duñu jeexal mukk jàng te jàng du wees nanu jàngandoo dañuy gis ay nit di reyante ba ci biiri mbokk mën na noo laajante kan moo jëkk faat bakkanu nit ak lu tax mu def ko salaamaaleykum soxna si. aleykum salaam sëñ bi. waa jàmm nga am. waa jàmm rek alhamdulilah. li mu la bëggoon laaj tey mooy kan moo njëkk a rey nit. ah loolu moom est-ce que xam naa ko loolu moom xaw ma. ok ban saafara nañ mën a joxe ba nit ñi arrêté di reyaate. xoolaat éducation bi bu baax yaa xale yi d'abord. en plus ñuy reye aussi ñu jox leen ay sanctions yoo xam ni dina servir à ñeneen ñi. merci. de rien. salaamaaleykum sëñ bi. maaleykum salaam maa ngi nuyu. baa jàmm nga am. jàmm rek alhamdulilah. maanaam li mu la bëggoon laaj tey mooy kan moo njëkk a rey nit. waaw ki njëkk a rey nit mooy ki nga xam ni yaru doomam kooku moo njëkk a rey nit parent bi nga xam ni éduqué wul doomam kooku moo njëkk a rey nit. tegul ci doomam ci loo xam ne ni naka su dul noonu la bàyyi sa doom muy taxawaalu xam nga amoo ci moom benn responsabilité bàyyi ko muy taxawal fu ne mu neex fanaan fu ko neex yandu kooku bu yàggee esprit bi mbedd mi mooy doon doom mooy doon bàyyam mooy doon yaayam. léegi ban saafara nañu mën a joxe ba nit ñi bàyyi maanaam di reyaate. waa saafara bi mën a joxe mooy parce que nit moom mag xale la ñuy yar waaye mag kenn du ko yar. saafara bi ñu mën a joxe mooy fexe ba parents yi ñoom seen bopp ñu jéem a gérer seen i doom di leen éduquer di leen wax ku ci am sa doom nga gérer ko jéem koo xamal àdduna naka la parce que gone moom ndaw la ca ndaw bant la rek bu ñuy jubbante ca bant ba nga koy jubbantee boo koy jubbantee yaakaar naa bu ñu yaree ñëpp kenn dootul rey nit kenn dootul fàtte. jërëjëf sëñ. jërëjëf. yàlla nanguwul saraxu kayin njalbeen gi aaya 9 saar 1 ba 26. nettali bi moo ngi aju ci ñaari doomi aadama yi ak awa kenn ki mooy kayin gëmuloon yàlla keneen ki abel di ku gëm yàlla gannaaw bi yàlla génne aadama ak awa toolu àjjana awa am doom ju góor ñu tudde xale bi kayin gannaaw gi awa am geneen doom ju góor ñu tudde ko abel bi yàlla di sàkk aadama ak awa amuñu woon bàkkaar dañu matoon gannaaw loolu aadama ak awa bàkkaar bi kayin ak abel juddoo bàkkaarkat lañu woon
ñoom juboowuñu woon ak yàlla ndaxte seeni waajur baakarkat lañu woon te ñoom itam juboowuñu woon ak yàlla. Kayin ak Abel juddoowuñu woon ci toolu àjjana. bi xale yi màggee Kayin béykat la woon waaye Abel sàmm la woon. amaana Aadama ak Awa jàngal nañu seeni doom ñu jaamu yàlla. daan nañu saraxe ngir jaamu yàlla. waaye ndax doon nañu jaamu yàlla ni mu ware? saar ñeent. Kayin rey na Abel. gannaaw loolu Aadama dëkkoon na soxnaam Awa mu ëmb am Kayin mu ne am naa doom ju góor ci ndimbalu aji sax ji. Awa teg ca rakkam Abel di sàmm Kayin di bey. ñu dem ba mu yàgg Kayin sàkk ci mbeyam jébbal ko aji sax ji màggale ko ko. Abel moom jébbal ko nebbanu jur ga jëkk juddu ca géttam. aji sax ji nangul Abel waaye nangulul Kayin. Kayin nag mer lool ba ne foññ. aji sax ji ne Kayin lu la tax a mer ba ne foññ ni? soo defee lu baax des na la nangul, soo deful lu baax bàkkaar a ngi lay yeeru ci sa bunt di la tërëw ka wut, waaye yaa ko war a man. noonu Kayin séq ak rakkam Abel wax. ba mu ko defee ñu dem ca àll ba Kayin dal ci kaw Abel boom ko. aji sax ji ne Kayin ana sa rakk Abel? mu ne ko gisuma ko de, xanaa maa war a sàmm sama rakk? yàlla ne ko loo def? sa deretu rakk jaa ngi yuuxoo ci suuf ma di ci dégg. léegi dinga alku ba suuf du mooyu la moom mi ubbi gémmiñam naan sa deretu rakk ji nga tuur. boo beyee dootul nangu, dinga dëkke dang-dang di wëreelu ci àddina. waaye Kayin wax aji sax ji ne ko sama mbugal diis na lool ba àttanuma ko. ndegam tey jii danga ma dàq xañ ma sa jataay, dinaa dëkke dang-dang di wëreelu ci kaw suuf, te kon ku ma gis rey ma. aji sax ji ne ko kon nag ku la rey yow Kayin dina jot 7 yoon lu ko raw. noonu mu sàkkal Kayin màndarga ba ku ko gis du ko rey. Kayin daldi bàyyi ko ca aji sax ji dem dëkki réewu Nodd fa féete àjjana penku. bi nga dégloo xibaar bi ba noppi am naa ay laaj. bi jiitu, lu tax nit ñépp judduwaale bàkkaar? ndaxte Aadama mooy suñu maam. bi Aadama ak Awa bàkkaare suñu kóllëre ak yàlla dafa tas itam. nun itam judduwuñu ci toolu àjjana. ñaareelu laaj bi, lu tax yàlla nangu saraxeb Abel? ndaxte Abel dafa tuur deretu mala. loolu wone na ne xam na ne bàkkaarkat la te yelloo na dee. Abel gëmoon na ne yàlla rekk moo ko mën a musal. gëmoon na itam ne yàlla dina yónni ab musalkat. ñetteelu laaj bi, lu tax yàlla nanguwul saraxu Kayin? ndaxte Kayin bëgg na jaamu yàlla ni mu ko neexee moom ci boppam. gëmul woon ne yàlla rekk moo koy musal te itam deful sarax bi yàlla santaane. ñeenteelu laaj bi, lu tax Kayin meroon?
kayin dafa añaane abel ndax li yàlla nangu saraxu abel kayin mere woon na abel ndax añaan kayin mere woon na yàlla itam. juróomeelu laaj bi lan la yàlla wax kayin. yàlla artu na kayin ndax li kayin mer te wax na ko mu tuub. juróom-benneelu laaj lan la kayin def. kayin bañ na déggal yàlla kayin gàntu na dimbalug yàlla kayin baaluwul yàlla bàkkaaram gannaaw gi rey na rakkam. juróom-ñaareelu laaj lu tax yàlla reyul kayin gannaaw bi mu reyee rakkam. ndaxte yàlla am na cofeel ak yërmande. juróom-ñetteelu laaj naka la yàlla àttee kayin. yàlla wax na kayin ne toolam dootul naat dina wëndeelu ci kaw suuf. juróom-ñeenteelu laaj lan lañu nettali bi woon ci añaan. bàkkaar la mën na tax ñu def lu bon. fukkeelu laaj ndax nit ñi dañuy añaan ba tey ji. waaw nit ñi dañuy añaan ba tey ji. fukk ak benneelu laaj loolu lan lañuy won ci nit ki. nit ki bàkkaarkat la. fukk ak ñaareelu laaj kan moo tax ñuy bàkkaar. sunu bopp ndaxte bàkkaarkat lanu. fukk ak ñetteelu laaj kan la nuy tooñ sunu bàkkaare. yàlla sunu boroom lañuy tooñ ñu ngi tooñ itam nit ñi. soo sàccee juru jàmbur tooñ nga ko. bul fàtte ne tooñ nga yàlla itam. nii la woon bi kayin reye abel. kayin tooñ na abel tooñ na yàlla itam. bu nuy def lu bon nu ngi bàkkaar ci kanamu yàlla. ci ginnaaw bi ngeen tontoo laaj yooyu ba noppi yan melokaani yàlla lañu gis ci nettali bi ak naka lañu wone melokaani yàlla yi ci nettali bi. bi jiitu yàlla dafa jub. yàlla nangu na saraxu abel ndaxte abel gëm na yàlla. abel wone na ne baakarkat la te yelloo na dee. moo tax mu rey ab mala saraxe ko. ñaareel bi yàlla xam na lépp. yàlla xamoon na ne kayin rey na abel laata mu koy laaj kayin ana sarak. ñeenteel bi yàlla lu mu dige def ko. set juddu na ngir yàlla mën a def li mu dige ci mbirum askanu aadama. juróomeel bi gépp mbaax moo ngi jóge ci yàlla. yàlla wax na kayin ne war nay def lu jub. war na am ngëm itam ni abel. yàlla bàyyiwul kenn rey kayin. su nettali bi bawoo fa yàlla lan la yàlla bëgg nga def ko ci sa dund. waruñu jaamu yàlla ni mu ñu neexee waaye nim ñu ko sante. waruma itam iñaane sama mbokk lu ko yàlla may. war naa yéene lu baax bépp doomu aadama moytu di def lu bon samay moroom. émission nanu jàngandoo kuréelu jàng du wees moo leen ko jagleel. su ngeen amee ay laaj woo leen ñu ci numéro yi
3 3 9 5 4 0 4 8 8 ma baamtu 3 3 9 5 4 0 4 8 8 wala ngeen yónnee nu ab bataaxal ci adresse email capgdw@gmail.com capgdw@gmail.com na leen yàlla barkeel. Yàlla màgg na Yàlla màgg na Yàlla ku sell Yàlla ku sell la aji mbëggeel aji mbëggeel Yàlla du soppiku Yàlla du soppiku mu